billahi bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa taala. Mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Tey nag dañuy fas yéene waxtaan boo xam ne dañ koy seq ak lenn ci question ak réponse boo xam ne mi ngi doxoon ci benn waay boo xam ne daf doon laajte ki mu doon laaj mooy docteur Zakir Naik. moom la doon laaj ay question mu ne ko dama gis ci alquran yow yaa ne alquran amul erreur grammaire. yow yaa ne njuumte grammaire amul ci alquran yow yaa wax loolu ne ko nag léegi dama gis maanaam lu ëpp ñaar fukki njuumte grammaire ci alquran loolu la ko laaj de waaw nee na ko gis naa lu ëpp 20 erreur grammaire ci alquran te yow yaa ne alquran amut njuumte grammaire loolu la ko laaj ñu déglu. Dr. Zakir, you said there isn't any mistake in Quran. I see more than 20 mistake in Arabic grammar, and I will tell you. gis nga ko nee na ko yow yaa ne alquran amul benn njuumte grammaire te gis naa ci téere alquran bi lu ëpp gis nga waxu ko ñaar fukk de mais lu ëpp more than 20 mistakes gis naa lu ëpp maanaam ñaar fukki yàqi grammaire ci alquran te dinaa la ci limal lenn maanaam dinaa la ci citer quelque loolu la ko wax nee na ko dana ci citer quelque ci njuumte yooyu. Some of them. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون. He said in Baqarah and Hajj, إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين. Which is right? الصابئون or الصابئين? Number two. Brother, one question at a time. Yeah, but at the same. waaw dafa bëggoon mu def ko par benn maanaam inna allazina amanu wallazina haadu wan nasara wa sabiin ak inna allazina amanu wallazina haadu wa saabuna wan nasara loolu la koy laaj léegi maanaam ñaar yooyu moom benn ci mën a wér léegi ban mooy bi ci wér boo ne bii dafa wér ça veut dire que bi ci des kon njuumte la léegi. Thing. He said in Surah 63, Inna hadani la sahiran. Mistake. Inna hadaini la sahiran. Can you explain that? Voilà gis nga nee na ko boo demee surtout Taha loolu sax yaakaar naa dafa juum waaye yaakaar naa waaw dëgg waaw surtout Taha la ne inna hadani la sahiran nee na ko loolu ba tey njuumte la yàq la inna hazani la saaxiraan nee na loolu xalaat la njuumte la ndax inna hadayni lañu war a wax ñaari jabar inna hadayni mais waruñoo wax inna hadaani loolu la laaj waa de And there is more than that mistake. Brother, nee we'll na am na allow yeneen i you the njuumte. first part of the question. The second part will not allow because we have stated we'll allow one Okay. question at a time so others get a voilà nee na gannaaw bu amuñ temps dañuy tontu lenn ci question yi bu ko defee nga mën a ñëwaat laajaat yeneen question. Okay. The brother has asked a very good question. I would like to be more concordant and voilà agree. nee na mbokk mi laaj na question bu am solo la voilà ci wàllu Mention all 20 grammatical points. waaw nee na mboolem question yooyu yëpp nee na incha allah dana ko tontu. And the book is referring to Abdul Fadi. Abdul Fadi, correct? Is the Quran infallible? I can see some things. Yeah. Alhamdulillah, my side is good. I will answer all 20 together. Because I've read nee na dana tontu mboolem all 20 together maanaam ñaar fukk yëpp nee na dana ko tontu together ñoom ñëpp. the book. I'll answer all 20, inshallah. Inshallah. incha allah Point number one, brother.
Point number one. Point number one to be noted that all Arabic grammar is taken from the Quran. Quran. voilà li njëkk mooy yow téere grammaire yi nga jàng pour mën a corriger alxuraan ñoom ci alxuraan lañ jële ñoom ci maanaam téere arabe yi nga xam ne yow jàng nga ko ba maîtriser ko ñoom ñoo la jàngal grammaire jàngal la règle yi seen règle yooyu ak seen teg loolu ñu bind daal ci gàttal ci alxuraan lañ ko jële ñoom ci alxuraan lañ sukkandiku bind liñ bind dégg nga yow boo nee alxuraan dafa def njuumte sàngam inna hazayni la war a wax waaye warut a wax inna hazani ñu ne la foo ko teg nga ne la parce que inna kat dafa bokk ci inna ki bokkam dañuy nasab ismu di rafu xabar kon dañu war a wax inna hadayni bu ko defee mu nas bu parce que musanna yaa lay nasabe bu defee inna hazayni da sa daal di ñëw nekk xabar kon loolu mooy li war léegi yow lii nga jàng nii règlement bii nga jàng nii ki ko def téere bi nga ko jàngee ci alquran la sukkandiku pour bind loolu alquran mooy delluwaayam mooy marjaan Was the highest Arabic book, a book which has the maximum. alquran mooy téere arab grammaire bi féete kaw bi gën a kawe bi féete bi nga xam ne moom maanaam moom du dellu ci kenn ndax amul beneen téere arab grammaire bu ko féete kaw li nga mën kay mooy yow yaay dellu ci moom bind naa nangam ji nangam parce que nii la ko alxuraan waxee nangam yow yaay dellu ci alxuraan mais alxuraan amul beneen téere bu ko faw xa boo xam ne dana ci mën a dellu kon léegi boo koy corriger ci ban téere ngay sukkandiku pour corriger téere boo mën di sukkandiku pour corriger alxuraan borom téere boobee ci alxuraan la sukkandiku pour taalif loolee mu taalif ci wàllu grammaire mooy téere grammaire bi féete kaw Of highest literature. Voilà. All the Arabic grammar has been derived from the Quran. voilà Quran is the nee na mboolem téere arab grammaire yi yëpp lañ bind ci alxuraan lañ ko jël textbook of grammar. Since Quran is the textbook of grammar and all the grammar is derived from the Quran can Voilà. never have a mistake. nee na ko li nga njëkk war a njëkk xam sax maanaam jëmmi alxuraan rek livre grammaire la alxuraan dafa dajale lépp boo demee ci grammaire livre grammaire la Point number one. loolu Point number two. Point number two. maanaam question yu kii la te indi na ko ci tontu yu bëree bëri waaye da ngay gis ne moom li tax mu mat di déglu moom daal di nekk nii ku am solo la mooy ay waxam xel daf koy mën a nangu parce que boo xoolee indi na yeneen i kii sax yeneen i ijaaba yeneen i tontu yu bëree bëri waaye yow tey boo xoolee première tontu bi kese daanaka da ngay gis ne day doy deuxième bi sax ñëw na ci arab yi ni ñu wuutee seen giiri arab yi comme ñun wolof nii rek ni ngay demee bawal ñu am seen wolof bopp seen waxinu bopp dem Saalum ñu am seen waxinu bopp dem Jolof ñu am seen waxinu bopp te même wolof bi la léegi loolu dafay am ca arab léegi yow tey fi mu ne nii boo nee alxuraan dafa juum ci nangam ci ban giir ngay delloo njuumte bopp ndax ñii ñoo ko doon wax nii wala ñii ñoo ko doon wax nii wala ñii ñoo ko wax nii ba tax nga ne dafa juum loolu it day daal loolu lépp développé na ko ci tontam yi waaye maanaam tontu bu njëkk bi rek daanaka day gis ne dafay doy mooy alquran mooy téere grammaire bi nekk ca kaw moo nekk ca njobbaxtal la amul baneen bu ko féete kaw ñu ne waaw kon yeneen téere grammaire yépp ñu ne ci alquran la ñu roote ñu ne waaw léegi ñu ne alquran moom dafa juum boo nee dafa juum li tax nga mën a justifier juumte bi faaw da nga naan fii kat dafay wuuteeg téere sàngam boo nee dafay wuuteeg téere sàngam kat grammaire xaayida bi nii la ko waxee ne alxuraan dafa wuuteeg moom dañ naan la téere sàngam boobee ci alxuraan la roote ci alxuraan la sukkandiku bind lam bind ci alxuraan lay dellu moom bu yàqee pour ñu corriger ko dañuy dellu ci alxuraan kon kooka mënta ñëw di corriger alxuraan kon daanaka ijaaba boobu rek doy na ak donte ne indi na ay kii yu bëri ay gis nga fa point number 2 day ñëw ci maanaam deuxième
ijaaba bi deuxième réponse It bi sounds illogical. Point number two. bëri In the different tribes of Arabia, Voilà. and you know Arabic, and Arab William dañuy am Campbell also ay will agree with truc me. yu bëree bëri In different ay Arabic tribes, the grammar keeps on changing. ay giir In some yoo ay Arabic xabaar tribes, the word is feminine, the same word is even masculine in the other tribes of Arabia. In different tribes, the grammar keeps on changing. Even the gender keeps on changing. voilà So will you check Quran with that faulty grammar? No. And furthermore, the kon ni ngay gisee ni arab man da ngay dem ci da ngay dem ci giir gi baat bi mu di ko jigéenal te nis ko dem ci beneen giiru arab mu góoral baat bi mu taskiir ko diggante taskiir ak tënis grammaire dafay changé grammaire bi day changé ci baat bi boo ko taskiiree ak boo ko tënisee loolu ñu jàng grammaire xam ne boo ko tënisee nga jigéenal ko ci grammaire baat bi dafay changé boo ne ana muallimun man maître laa damay jàng jigéen la bu dee jigéen muallim boobu boo ko jigéenalee muallimatun lay wax boo indee naxtu bu cay topp naxtu boobee day topp man ko bii nii ci ni mel te gis nga léegi nee na mën nga gis benn baat boo xam ne giir gii maanaam xabila bii famille bii dañ koy waxee nii nga dem ci beneen famille ñu di ko waxee neneen ci diggante waxin yooyu yi grammaire bi dafay changé waaw kon ijaabaat yu indi yu bëree bëri la tontu moom ku mat di topp la ak donte na xëy na anglais sax lay wax waaye booy seet YouTube bi danañ ko traduire li ci ëpp danañ traduire anglais bi def ko français am na sax yoo xam ne danañ ko bind def ko arabe moom nag moom moom mën na bañ a wax arabe mën na bañ a wax français wala arabe waaye danañ ko traduire li ci ëpp kon tey loolu lañ indi woon ci Zakir Naik suba incha allah xam naa moom it danañ ko topp silsila lay doon moom danañ ko topp parce que kii yu am solo lay def lépp lu jub ci borom bi la ñu koy sant lépp ñu leen ko doon jéem la ñu koy jégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu voilà ñuy wéy di abonné bu baax voilà ñuy wéy di abonné loolu bu ñu ko fàtte ci liggéey bi la bokk